لينا نيال مبني مام ملك السماوات نقولك أسمان والأرض أكسوف وما بينهما أغلتي ديغنتي بي بودينا نيوكم فليرتقوا لني يك في الأسباب في سببها داني فك فوف جند مبالو لين افكارتي ما كارتي بو خامني هنالك فوف داي مهزوم ني ني نوت لا ني من الأحزاب في كل يفري ena buñu démé ko asaman dañ fa fekk jundun ma quartier bu bare bo xamné ñi fi di wéddi suñu borom ñu xébu lañ ci ñoo dañ fa fekk jundun mbolo ma bo xamné hunalika fofa ci asaman mahzumun dañ nak duma min al-ahzab ci kureel yefere jaal nabi yeb mune kadzabat fanno won na seen yonent qablahum ci jëk nitu makka qawmu nuuhin nitu yonent yalla nuuh وعاد وعاد فلو ولن يسين يننت وفرعون اك فرعون ذو الاوتاد كي بورومي داج نين داج سي ولا بونتي يي كي ني باندري بي يوي بي يي ني سام بور فاندري تي نيت مو تود داج سي ولا اوتاد جمع واتيد لا واتيد يي لو واتيد سي واي سي واي واتيد كنم باين الاشكال كي firawna mom wuton na daj yu mel non di ci yew ay doomi adam ta dar rakhiru ko ci won lumay weddi lolen intiyalla musa alayhi salatu wasalam muni wa samud ay weddi won nañu sen yonent xam ngeen sen yonent moy salih wa qawm lut nit intiyalla lut fenno won nañu sen yonent gor jigen ni ci kaw suuf ni ko jekke won wa ashabil aykati ak wa got ba di nit intiyalla shuaib ni maram ni ulaika gañu ni ulaika ahzab yoyele kurel in kullun deet kenn ci kurel yoyé illa kadzabar rusula ludul fanno wonna yonentiya way fa haqq yeena warna etabi sama mbugal ci ñom kon wama yanzur muñe nit ku ñu ha ulai gay di yefari makka illa sayhatan wahidatan ludul genn xajuk malaaka mbugal ma wacc ci ñom ta malaha deet di ñeel mbugal ma min fawaqin ci dallo mbugal ma du dallu de min fawaqin ci dallo ci من رجوعي إذا بيها قمنتني ينانت بي وحنا لالو خمنا لنك وحا يينيو جمام فك مطاق منك ينانت بي ولا محمد منيا منك يا وحنا نتبو ديوه دانيك جوخ تيري جفم تكوت اندي جورم ولا تكوت اتشام ونم منيو منك دنيو بغون ننك وخصنا ورام mu gaawenu legi joxna suñu téré jëf jëk bëss bëñ ci ñu sét ko baax am lu ci né yeneen ci bindé lolu koy yéno koy wax yalla ñu dal di wëlbeeti ku ñu rabbana ajil lana qitna qabla yawm al-hisab yalla kon ñu bëgg nga gaawenu joxna suñu téré jëf lu vérifier ko jëk bëss rek lé bu ne qalu dalika istizaan wax nañu lolu ngir rétan ak saboté ni baram ni yenen ci ni muñal ci li lay wax da nga fatali ko sunu jamba enti yalla daoud baram katan la won fatali ko daoud wa lu mu djublu ci diko joxagn ci yenen ci ko jitu won nan ko nga fatali len lo dac ci ciona dajon ni muñen nañu muñal ko meñ muñe won mu ne ko daoud baram katan la won kana yasum yawman ويفطر يوما ويقوم نصف الليل وينام ثلثه ويقوم ثلثه دانا وور بس دوك بس اتمي دانا تي وور جيروم بن ويخ من سيدنا داوود عليه الصلاه والسلام جن والو غودي ييب داكو دان تاخو نافله بن تيار بي مو دال ديكاي نلاو سي جيم با تي داس مو تاخوات كو نافله تا خمغا لولو مو غنا جافي tedd nelaw yow julli nelawat yow lolou ku bakana ñu def duko banu enti yalla daawud nak mom la daan def mu ne ko nak namu noté won bakanam mu na mu ne ko ay jox ngir na ko roy ko ci yalla tegg daawud ni innahu mom la tawwabun ku meena delu la ay raja'un ila marbatillah meena delu la ci li waral ngeerum yalla ni ci kanam tan jobbe na kissa ma gis ni ci toumal enti yalla daoud
ni wax ne dafa am ben way bo xamne dafa nekkon ci kërëm am soxnam ñu yalla daawude sapp ko mu yebal waja jihad pour waja faatu pour mu tak soxna loolu ku ko wax bar nga ni astaghfirullah amul amul de ay yeek israiliya dafa raam ci amul de al anbiya ma'sumun yeneen ci yeb dañ leena musal dañ leena musal ci walu loolu amon fil nafsiya benen bi ci top ci ay bi ni jang legi yalla neena innahu awwabun neena daawud ko meuna delu la ci li waral ngeerum yalla delu katu li jur ngeerum yalla dana dako ak yebal nit jihad te yebal yoko ci ngir yalla te lim ci djiblu may mu de ba nga jël soxna ay yoy ñaar dako no la dako salaw zara ya xal quran zakwenti natou biko yalla natou bamu atté atté ba yari malaka ñewon ci mom natou bi du reuy li wayaf la xam nga ne yentiy Allah Daoud alayhi salatu wassalam bur la won yenent la won ñu tagatal ko xeer yi mu and ak mom di sabbal suba ak ngor waxtu guddi bulan subhanallah xeer yang koy wax waxtu suba bulan subhanallah xeer yang koy wax te lolu xeer yi wax and ak mom yeb ko tiyaba je mom la ñeel benen bi ci top su deme ba nara son rek nara yokki rek deg yi amul xel di sabbal yalla ta tayi wu ñu mune man mi am xel kon yaadu wu ci man mëna continue ci suñu borom neena tagatalon nako yim janaaw ya ñi and ak mom ci sabbaga neena ma degeeralal ko nguuram jox ko xam xam hikma hikma moy xam xam bu leer bo xamni foko waxe ñu nangu ko neena mako joxit li wax fasulul khitab leer ko wax xamal woni amna lu arab di wax nit ñu bare di ko def te bare na koko laaj ñu la wax lutax ni ñi waxe ci walu discours ne alhamdulillah wahdahu wa salatu wa salam ala rasulillah di wax ba yang ni amma ba'du joji fu mu joge di wax ne gannaaw biñu sante yalla julli ci yenen ci bi nak gannaaw lolu baatu gannaaw lolu joji fu mu joge mo ngi joge ci yenen ci yalla daawud moko jikko wax mo jikk def discours sante yalla ñaanal yenen ci yeb nak ngi amma ba'du gannaaw lolu joju nak ñu jël ñu degg ne jël na yalla ber fele jël yenen ci ber fele dal di ñew ci ñi ci dess ni yalla du kat kenn du ko bolé dara yenen ci itam ay catégorie lañ yo xamni kenn leen limalé dara yi ci dess nak man na and motax mu ne amma ba'du gannaaw lolu yalla ne lolu moy fasalul qita moy leer bu wax la moy ñu wax bu lolu yi sama ñu noon ko wax en ci yalla daawu da ko jikko wax ci dawu ko jikk wax jaamu ko ti yalla la won bu mak bes nak mu dugg ci mihrabu jakka ja yalla nattu ko way nattu bobu ko yalla nattu lan motax xamulo ni daawud moy ñaan pour yalla nattu ko mo ni yalla subhanahu wa ta'ala nattu ngay ci yalla adama mu jaar ci yu metti te mu juroon ko tiyaba nattu nga yent yalla yaquba ba mu fil ma nattu nga yent yalla ibrahim namrud don ko tanni ci safara sa nga fekk ba musal ko nattu nga ismaeil ñu war ko rendi nga fekk ko fa jot ko mu yur tedeski nattu nga sayyidina yusufa bañu jaay ko jaam mu mujj yene fañ ko jaay won jaam ci la jotta xamé ni yow yalla bala kenn doon sa way ma sa yu waxi tek na benn ma gis dalla nattu ko ci walu atté xamo ci atté rek liko yalla nattu ci waram dal di yebal ñaari malaaka ñu xulo tek ko ci mihrab ba te malaaka xam nga ni du xulo ñu ñew rek ni sarax fuggu ñu bunti bi dal di dugg ci daawuda ti neen wa ni ngeen duggal fi yeen yek lu leen sax kenn ki dal di wax ni ko ki de sama mbokal
amna juroom ñent fukki teñgi xar ak juroom ñent da ñu ci nam juroom ñent ci jabar ak juroom ñent amna juroom ñent fukki xar ak juroom ñent 99 man benn kep la am mu bëgg ma nap ci kawi wax ni ma jël sama benn bi boole ko ci benn bi muy téne mu ñam do mu ñak dañ dara li tax xel bon comme nit ñi dañuy jang na ent yalla daawu amna juroom ñent fukki jabar ak juroom ñent rek ñu daal ne mo bëggona nangu jabari général am bëlu mu yebalon ngeer yalla natt ko ci loolu fekk du natt bi li loolu xaal bu ndaan mo ne yalla tek ma benn yalla natt ko ci atté kenn ki dal di ni ko mu bëgg jël sama benn bobu boole ko ci bossam bobu may wax nak mu natt ma ci wax ba nar ma ëpp doole ent yalla daawuda dal di deg layu kenn ki rek dal di atté te deg luul ki ci dess lolay natt bi kat xamulo ni lajul ki ci dess neew ko wa tuta yow nga bëgg jël benn jaamor bi sax fekk ko ci daf ko ni laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila na'ji te benn bo mu bëgg fa boole ko ci bossam bi rek togn na la xaat yalla ni ko yow suma la joxon aduna nga tukkal aduna إذا جلس إليك الخصمان فلا تقضي بينهما نياري وي خولو بو نيوي سا كانام كين كي دولا نيت لي رك نغا باي دالدي اتي نوك داغي دغلو كي مو واخ مي دغلو كي مو واخ nga tok def ci analyse dora atté bok bay kenn ki wax la rek wen lay pakala ben lay bimu sukkandiko atté ci rek kat moy ñun ci la yeen ko fa limu ci tek ni wa inna kaseeran min al khulata la yabghi ba'dhum ila ba'd lolu ñun lay fil nek ko dekkal ni ngi melni musharaka ngeen da ngeen société ko dekkal ku nek ko bokkal jakk musharaka la ci yow da ngeen société da ko bokkal tukki lolu ko bokkal place liggey kay nonu ñu ne nak fexel ba bul ko togn ci kër gi bul ko togn ci jakk gi bul ko togn ci liggey kay bul ko togn ci wutu kay ndox bul ko togn ci fay kay courant yu yep nak bo bege ci sa kaw morom yalla dal ci sa kaw loolu yalla bu ko jangal fofu yep mu jaara ko ci daawu su tem su bo la bok insha Allah su tem su bo la bok abu da ali salatu wassalam modi dañu ay ci sharia ñaar ñu xulo ñew ci yow nga wara atté deglu kenn ki rek mu wax nga sukkandiko ci waxu kenn ki baye ko ci def yang koy firi yan lay tax la yenen digi dal na wax sahaba yi ni len inma ana basharun mithlukum fa innakum tahtasimuna ilayya wa la'alla ba'dukum an yakuna alhanu bi hujjatihi min ba'd yenen digi dal na wax sahaba yi ninef la kom yeen yeen nak yenay xulo di ñew ci man te ñaar ñu xulo ñu ne kenn ki mo da ko wax morom bi ñu ni te su ngeen dikke dama netti li ci netti li yeen bi rek ilay sukkaliku pour atté wax yi waye mune faman qabaytu min haqqi akhihi shay'an lam yaqus kep ko xamne ki atté na ti jël ak jaamur jox la mu woor la ni lima la jox mom lo ko dina bu ko jël na boko jëlé kat ngi melni japp na daggit ci safara mune nak nangu deug gi ma lay tek fi legi ci aduna donte ya togn manela ya togn ñu regl ko fi ci aduna mo gën ñu dem alakhira ñu dugg rek leen dara ali sallallahu alaihi wasallam dañ la ko wax dëgg gi jëne atté kat yi bari ray nañu nit yeneen jibi man wuli al qada fi qad bi hal rayl sikin ku leen ka atté ñu ne rendi nañ la te yoru ñu paak ñu ray nga te yoru paak rendi nañ la yaw te yoru ñu paak yeen nit ray nga te yoru paak yeneen di wax na ci hadith ne atté kat ñett la ñaari safara lañu jëm kenn ki aljana lañu ñene kan ak kan mu ne ki xam deug atti deug koku rek la gis mu nga aljana way ki xam deug jang di atti ci tiaxan mu ne am ni koku sen nago safara ki xamul dara ba pare di atti ci mur sen nago safara al qudatu thalathatu ithnan fi an-nar wa wahidun nan la ko waxe ci hadith ko ñem ci yalla daawud na tom mi ngi joge ci walu atti ñari malaaka ñew nañu dugg ci mihrabam fekk mi ngi julli musulmal ti dina ko bu jaq ñun ñaar lañu dañu xulo bëgg nga atté mu ne lu xew
kenn ki ne ko ki amna juroom ñent fukki teñ arab daan jël jigen diko niroole ak xar teñ mooy xar bu jigen amna juroom ñent fukki teñ ak juroom ñent ma am ben mu normal nak ci wax pour jël sama ben bobu tek ko ci juroom ñent fukki ñele ak juroom ñent demé ko man ma taw daawu daan diko togn na lajul ki ci def yalla ni beew ko la denko na dina ñettu ko da kat dañ ko bañ bané ko fahkum bayna an-nas bil haqq wa la tushtit wahdina na nga atté ci dëgg te bu jang te atté ci dëgg bokk na ci dëgg lu ñaar ñepp wa tax sahaba yi kenn melu la ñoom inna ali nabiy talib dafa joté ak ben yahud baba amr ibn al-khattab mo nek amirul mu'minin ali ñu joté ak yahud bi ne ko nam dem ci omar maata bi ñu and ñew tok عمر بن تل ورا اتي دال ني يا ابا الحسن اجلس امام خصومك من يا باي حسن علي من عمل كاي توك سي كانامو كيغا خولول سي نالين جيلي دالام گند دم نغا جوبدي سوسنا نيو جوبدي سوسنا داما خولول نيت نغا خاما موم خاماكو باي بي نيي وارو ما وان اك خام دغ يالا ريغي فارا تخاول xamoo ni nekk ñaari ñuy atte sax kenn warul taxaw ci sa kanam morom ñoo war a lesoo ñi ñaari ñuy atte kenn warul taxaw ci sa kanam morom sharia def ko ay bil kulli dañoo war a taxaw tolloo nett waa gi mu ko ne taxawal ci kanam ki nga xuloo rek ali ndaa di jël dàlla ni ko omar maa ngi dem atte woo jubal si façon moom mi ñuy atte moom mi ñuy atte bi ñu ko joxee cër boo xam ne bi màggal la rek dafa daal di lànk ngeen di dem ay wote gi mu ko kon xam nga dafa mel ne ñooñu nit moom déggatuñ leen fi ku ni mel ñenti yàlla Daoud alayhi salaatu wasalaam nag bi nga xamante ni atte na leen noonu malaaka yi dal di ni bërit nag wàcc ko fa yéeg ci saas yi rek yàlla yëgal ko ni ko atte nga ñaar ñoo xam ne ñi dañoo xuloo te laajuloo kenn ki dal di xam ne nag natt ba mu doon ñaan yàlla ñëw na ca la dal di sujjóote nag ci suuf sujjóote mu yàgg ba jéggalu yàlla rukoo suñ borom nee na ma jéggal ko loolu mu atte te laajul ko ca des borom ñaan yoon taxabalka kama taxabalka ala nabiy ka Daoud sujjoodul quran sujjoodul quran waaye nag ca sujjoot boobu de yam doon wax bokkul ak boobu sujjootam boobu daf ne subhana al malik al a'dam alladi yabtala al xalq bima yacha sell ñel na buur bi màgg te xam ne mooy nattu mbindeefam ci lu ko sax ci boobu sujjoot lañ la waxoon moo tax sujjoot bi ba ko yonent bi sujjootee mu ni innama sajadaha daoudu tawbatan daoudu da ko sujjóot ngir tuub wa naxnu nasjudu lillahi chukran kon nañ ko sujjóot ñun ngir sant waxaat na itam ca sujjootam boobu ne subhana xaaliqu nuur subhana alxaail bayna alqulub sell ñeel na buur bi bind leer sell ñeel na buur bi nga xam ne moo dox diggante ku ne ak sa xol wax na ci yu bëree bëri sujjóot bi nag yàgg na loolu suñu borom nag nee na jegeñal naa ko sama bopp moom Daoud moom bu yëmal xiyaamee dana am delluwaay bu rafet ci aljanna loolu mun nañu jàng ci qissatu sayidina Daoud ñu dem nag ca la yéefar ya doon wax wa qaalu gis ngeen ne wa qaalu ñu ngay wax ñoom yéefar ya ba alquran ne kenn ku ne daañu la jox sa téere jëf ci sa ndey joor wala ci sa càmmoñ wa qaalu ñu wax ñoom yéefari naan rabbana yow sunu borom ajjil lana kon gaawenu gaaweel nu ajjil gaaweel lana ñenu xittana suñu téere jëf qabla yowmi alxisaab lu jëkk ba suuf rek le ñu wax loolu ngir reeta ñi borom ni yonente bi asbir muñal ala ma yaquluun ci li ñuy wax
wadkur ta nga fatali ko tutud abdena sunu jamba daoud inti yalla daoud dal ay di kay borom katan ci jamu yalla innahu mum sayyiduna daoud awabun del wa kon la ci juru irmane yalla yi borom ne inna nun yalla sakharna ta gotal nanu daoud al jibal khairya ma'ahu annakum yusabbihna ni sabbal bil ashiyi ci waqtu ngwani wal ishraqi ak ci penk del janti ni suba wa tayra muné tagatal nanu ko njanaaw yi mahshuratun ni andak mom ci sabbaga muné kulun bepp ben ci xeer yi ak njanaaw yi awabun aji delu la andak daawud lako ñal ko muné wa shaddatna degeeralal nanu ñal daawud mulkahu nguram yuna yahrusu mihrabahu fi kulli laylatin 30000 rajulin ci mu daan julle ci mihrab bi ci jakka ji guddi gu ne fanere juni goro ko dan garte mom en jalla daawud ni ko dan garte wa ni xrabu jakk ci fanere juni goro ko dan sarkale wa ko tax ni baram ni wa shaddatna degeeralal nanu ñal daawud mu ko nguram wa ataynahu jox nanako al hikmata ak yenent ak njub wa fasala al kitabi ak leer ko wax te moy wax julli ci yenent bi gannaaw bo sante yalla dal di ne gannaaw lool mune wa hal ataaka ndax ñewalula yow yonenti bi wa hal ataaka werna ni ñewal na la yow muhammad naba'ul khasmi khabaru way khuluña istasawaru bañu tabbe al mihraba jakka yent yalla daawud idakhalu bañu tabbe ala daawud ci daawud fa fazi'a mu jakk minhum ci ñom qalu ñu wax ñom malaakee ni ko la taxaful jakk nun dal khasmani ñaari way khuluna lu nekay kon malaaka yeñ bare bay ñaari malaaka ci xulu xululu kenn ki ne ko baqa beewna baqduna sunu ñana la baqdun ci ci dess fahkum no ngi lay ñaan nga atté baynana sun digënti bil haqq ci deug wala tushtut tabul jang wahdina na nga nu jubal ila sawa'i sirati jëmenu ci digg yoon wudi aji jub inna hadha laka ki akhi sama mbokk la ci diine la ho ñel ko tizan wa tizan juroom ñent fuk juroom ñent na jatan ci ay xar wala xari teug wala na jatu ben la man nga def na jatan man nga def na jatu ben la mune wali ñel na may na jatun teug wala jabar waahidatun budi ben fa qala mu wax mom borom juroom ñent fuk yak juroom ñent ni akfilniha jox mako wala akfilniha defal mako ci sama momel wa azni munatna fil khitab ci ay wax qulu qan daawud dal li wax ni laqad salamaka kon togn na la bi su'al na'jatika ci laaj bi mu laaj sa teung xar bobu wala sa sona sasu ila ni'ajihi jeme ko ci teungam ya wa inna katiran naka lu bare min al khulata ci way jaxaso ni ci jeflante wala ci societe la yabghi dana beew di lek yefi maram ja baadum sen yan ala baadum ni ca def wal kiman al quran ni jangale bu yag ni nek ay nit buñu bokke societe ni ñak ku ci epp doole maram ja lek societe bu mu daan mune illal ladina amanu lumay gañe gem de wa amilu salihati te ñu jef yiw ñom day ñodul bok ak nit dara fap ko mu def mu tok wa qalilun min neew nak ñoko dul def ma lu neew lol lol hum ñom ñoko dul def wa qalilun min neew ma neew lol mo ndi ñaari neew ngir lu mu neew rek qalilun lu neew ma lu neew hum ñom ñoko dul def ene bi malaaka yi deme nak daawud da bi xamne atté na len te lajul ke ca def wa banna mu dal di ñorti ñortal woru daawud yent yalla daawud ni annama fatannahu nun yalla kat natu nanu kon na tomb nak ñew na fastaghfara musa ko jeglu rabbahu baramam wa kharra murat raki'an ni ajruka sujud wa ana bamu delu ci yalla ci borom neena faghfarna mi jigal la ho ñeleen ci yalla daawud dalika atte goor yamu def amna sujud way bi sujud day bokol ci sujudati alquran ni sunnal sa ko jeglu rabbahu baramam wa kharra murat raki'an mu aji sujud wa anaba mu delu ci yalla mu ne faghfarna ni jigal la hoy ñal yent yalla daawud dalika atte bobale ci lidul mu la kenn wayna lahu werna ni ñal nako
عندنا فنن يالا لزلفا اك جيغن ولا دليكو كيو وحسن مآب اك رافتوك دلواي تا الاخره سيغ بارام نيكو يا داوود يو داوود انا نون يالا جعلناك دفنا لا خليفه نغي كوتاي في الارض تي سوسي دما نافي تك بور نغا توبو ميري جامي فخكم نغا ات بين الناس ديغنتي ني ميل حق تي دغ ولا تتبع تبول توب الهوى سبانيخ كون ات بي رك لا فاي يال دبل لي احكم لنا ات بين الناس ديغنتي مندي في الحق تي دغ ولا تتبع الهوى تبول توب سبانيخ تي ات فيضلك بسبانيخ ديلا سان ان سبيل الله ولسيون يال ان الذين يرنني غا نيغا خامني نك يضلون داني سان ان سبيل الله تي يون يال باغي سالل تي ات لهم نيل لنا عذاب مول شديد مول اجتر بما نسو تي سبب لي نفاتي وان يوم الحساب بي سورك لبا نك كوي اتي لي جوبل يا ني سانك يونو يالا نك يونو يالا موم مودون نيب نك كوي اتي لي جوبل داغا فاتي بس تينتي داغا فاتي بس سورك لبا اليس الله بيحكم الحاكمين خنا بي يالا موي اتي اتي كدي هاكاي بلا وما خلقنا بندلو من يالا السماء أسمان والأرض أكسو وما بينهما أجلج سين ديغنتي باطلا شنان ولا شفا إن ذلك لولا لي ني جورت ني دنج كو بيند سي فا ظن الذين موي جورت غا ني خامي كفر و ودي نين سي وا مك نيم ني ياكار أسمان سوف الفرنج سي بارام ني فويل تارب مبغل ولا خوري غنا خوت سي سفر للذين نيلنا غا ني خامي كفر و ودي نين ñom day dañu dugg mi nañu naari ci safara wala fa waylun tarum bugal wala khur yi gëna xoot mi nañu naari ci safara yillegi la kafar yalla gañu wetti ay bi ju top liko taxa wacc modi yefari dañu ñew ci juliti qalu lil mu'minin inma nu'ti fil akhirah min al khair ma ta'tun ñene julit ñi da ngeen di part rek da ngeen di nek di wo rek di sant nak buntu li jehat ak di keur keur te li ñu leen jox fi ci aduna jox nañ ko bu ñeen am rek am nañ ko war way ñeen am nañ ko dekk way ñeen am nañ ko lolu piri la tektal la ni bu ëllëgé ci Allah féré li ñeen am na am yalla dañu yedd fi ñu di yam de mota mu ne am na jaalu ndax dañuy def ñu yalla alladina gañu xamni amanu gëm nañ wa amil salihati tiñi jëf yu ñu di leen def kal mufsidin ñi yam ak yak ka di ñi kawsu li ñi yam de am na jaalu wala dañuy def ñu yalla al muttaqin way ragal ñi yalla kal fujjar ñi dewe ni ki kacior yi am na ni ñi mané mu ne li nak mu leen jox yeen jëri ni kitabun ab téré la kon kitabun khabar mubtada ni azaf la ay hadha kitabun mune li ab tere la dal anzalna wacce nan ko ilayka jeme ci muhammad mubarakun mi liñu barkel ma jox len ko li yadabaru ngir ngeen santantal pour deg bu baax ayatihi ay alqurani wala ay kemanam ndax ngeen gem wala yatadhakkara ak na waru ci alquran ulul albabi borom khalisal li tirambe ay bi jota suñ borom neena wa wahabna maynanu li daawud ñeel yent yalla daawud suleyman domam ñi wax suleyman mako ko may neena ni'ma baxna batay al abd jamba di suleyman innahu mom kan batay awwabun ku meena delu la ci li jur ngeeram yalla kon la bayam amon yalla sédel nak bu mo met ci nak ben natu la bo xamni yalla moko natu won yent yalla suleyman أم القرآن نينا وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون بي عدو الله وعدوكم سيدي برام إني ديغل نان يين جوليت ني نين بريباري ووت أي فاسيل أرغور دافار كو بام جيك ناخ نين دي جامن تيتم سين نون اك نون يالا يي كون واج نين لو بني جيهات رك فك نين تاخاو كون مودي ليغي ووت لين أي سار دي كومبا تك nonu ñu santé wo julit ñi nak ñu wajal ay fas non lañu santé won yent yalla suleyman ñu wajal ay fas pour jihad am ñu né suleyman dafa soppon rek ay fas mom rek la bëggoon am bëss nak ñu rangaleen ko téméré fas fas bu daw rek mu sétan bu jallé ñeen di wéréen
bu jalle ñu indi benen muy setan ba jant bi so tanku san passé julli wu ko ndax setan course ba mu yegge ne jant bi so la te julli wu rek mu ne lañ ko ndil fasi ñoni fasi mu cior yeb ñu dem yag lolu pirim ñen ñi la ci ñi nga xamni dañuy magal top po bayi faat waxtu julli ñom ñoko firé non ñi nga xamne dañuy top po ba faat waxtu julli ñoko firé né Suleyman dafa cior fasé ñu dé ñeneen ñi nga xamne nak ñuy ulama yu mujji dañ né ciorul fasé mu dé dafa dé nañ ko ëndil fasé né na ñu ëndi fasé muy massa ci losiya di ray ni ak ca tank ya nan len nan ala la bon xolal rek yeena ma tanel bu julli wuma li nga xamne fi la ko fek di ray lako ba ca losu ak ca tank ya nan ala la bon bu julli wuma takusan way na ñu nak cioro ko mu de dina lutax cioro ko mu de ñe cior ko mu de yakal te lutax waxtu julli wa del ci dañu xamni non lañ ko fiye parce que di massa tektale wul jël ja ci cior waye nak pire mu jëk ma nga non bu mujj ba nga non wa mata mon al quran bi dana wa yalla ni yenen dibe ali sallatu wassalam al quran bi mala jox netli walé ci mbiru yent yalla Suleyman bam tafsir tabna mayna ni yalla li daoud ñeneent yalla daoud Suleyman dom yi wa Suleyman yalla tag ko ni ni'ama baxna al abd jambali Suleyman innahu mom dal awabun ku meuna del ci yalla meuna sabar yalla tudel batay id ghariba ba nga xamé ni gaara lefna alayhi ci mom bil ashi ci waxtu ngon ganaw zawan astafinati ay nar goor al jiyad yi di way tamé ci daw wala yi di dawa kon muri ko setan ba julli wul takusan fa qala mu wax mom Suleyman ni inni naka man dal ahbabtu namon dama sop hubbal khair ciofeluk alal ak beggi fas mu galan koor na an dhikri rabbi ba dilli luma sama borom ay salat al asr hatta tawarat bu muru mom jant bi bil hijab ci kër ay la ngene ba jant bi mur suuf mo wal beti bu mur hatta tawarat bu muru mom jant bi bil hijab ci kër ay la mu ne rudduha delo si len fasi alayhi ci man ma gis ni delo si ko fasi wa tafiqa mutambali mashan di ray bi suqi ci pere yal ya wal a'laqi ak losi nan yena ma tardel bu gillewuma ñen ñu dafa tafiqa mu ko mas mashan di masa di cior bi suqi ci tanki fasi wal a'laqi ak losi ari pi bu de ne bu jekk bi la moy ñi ko delo ci ñi sétan fo ba galankooru ba luñ julli ñu bëgg la wan ñi la yent yalla Suleyman ne bu ko defé dafa ray la ko galankooru am ñu ne dédé dafa ñew di leen ray nan ala la bon xol nga nim ma galankooré ba top ma sama borom ci waxtu ñaar yëp am na lu muy jàngal nit ay bi ci top natt bu yalla natt woon yent yalla Suleyman ci benn soxnaam yent yalla Suleyman dafa am soxna su ndaw su tuuti mana seet ba mu xey rek kanam gi soppeeku mu melni lu jàq yent yalla Suleyman ñëw ni ko waaw lu la jàq la mu ni ko sama papa ja faatu lay xalaat mu ne ko muñal mu ne ko mënuma muñ da ngay woo jinne yi comme ay détective lañu ñu defaral ma benn estati boo xam ne dana mel ne sama jëmmu papa ma di ci bég yent yalla Suleyman joxe ndigal la jinne ya defar ko ci biir néeg ba ne ko soxna sa ngi koy far si jotal
musu jotal ko ñeen fukki fan Suleyman yebu ci dara ne gënu ñu jaamu xiram ci biir kërëm yenen ci bi neena ci hadith khatim Suleyman la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah yenen ci bi neena jaaru bi Suleyman daan tak fi ci loxom lañ ci bindon moy la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah yenen ci ma wax ci hadith jaaru bobu nak ci la secret ñu bu waga nekkon jaaru bi nak dawul dug dug suma sandi sangu da koy tekki jox ko benn jinne mu taw ci bici mu dindi jaaru ba bes nak di sangu rek jinne jorof ko ci baram ba dal di commencé yek sirru yi nga xamne mom la Suleyman daan xam yep ku dal di ñew tok ci sisu nguur ba Suleyman daan tok dal di rank la yi jinne yeewal ko Suleyman sangu ba genn ni ana Suleyman ibn Dawood jinne yi xajj ko ni ko Suleyman ngi ni ci digënté bobu la jinné ya profité jangalé fa njibar bu réré mu tassato ba ta nak ñu xamul né Suleyman njibar la won alquran ni suratul baqara wa ma kafara jibaru suleyman suleyman walakin ash-shayatin kafaru shaytané ñoo doon njibar ci ñeen fukki fan yoy rek ñir ñeen fukki fan yoy nak Suleyman melni dañ ko dégraté nekatul dara bu xeyé da fay dem ci tafas jëli néraani gaali ñëwé ñu may ko ñaari jënd mu jaay benn jënd bi jëndé ko diwlin fi reen bi ci dess lek tan lay def bu ñëñu ki fan ya mat yalla nattu ba jeex jinné ji mo doon naaw rek tim geej yaara bo and ci benn jënd dal di koy wan mo lay japp ko Suleyman ñëw rek di neeraan ñu may ko ñaari jënd yalla dogal benn jënd biñ ko may mo yor jaar bi mu xaar ko rek fek ci jaar ba sal ko ci loxo bi dal di delu ci wat nekkat mom ñu ñëwé nak nekkat mom ci lay ñaan ni rabbi ighfir li yalla yalla nak ma jéggal way na wahab li mulkan yalla nak ma continuer di may nguur go xamni la yam bakhil hadim min ba'di do koy yallal ci keneen sama gannaaw innaka yow yalla antal wahhab yaay ma yakon ba ñu ñaané lool nak ci lako yalla do ra tagatal ngelaw mu do koy war nak ne lu jitu nattu bobu da war ngelaw yalla tagatal ko sheytaani tabax bu mu bëgg ñu défar geej gum bëgg ñu xoos ko génné or jox ko am yeneeni jinne yo xamni ñu ngi leen jëng ci wétam suñu borom ni ko nonu mala ko may hada ataa'una famlun wala neex daal ñu xéewal ko bayiko mu dem aw am sik wala nga teyé ko liggéey lo bi ngay hisabin te kenn du la ci réglé bu ëllëgé takkat wa innal wa indana la zulfa ene Suleyman ngorom bobu yépp teewul bu ëllëgé ci ñi may jégalé bok wa hasama abin tané na ko rafetu delu la ci aljëm gis nga mota yenen tibbi alayhi salatu wassalam ben bes muy netti ni ci sunna mune dafa don julli mom yenen tibbi alayhi salatu wassalam bes ci jakka ji ene ben ponkalum jinne dubbu ci bi jakka ji yenen tibbi neena mu japp ko dem ba bëgg ko yew si warul masjid ci pied jakka ji pour buñu yaw wa tek ci seen bet ene mu fataliko ni yaw jinne diko liggey lo kat may Suleyman la won te suma ko defate mayam gogu wetotu ko te dafa ñaanon yalla yalla na nga ma may may go xamni na ko weto enen ci ne ma rusti Suleyman baye jinne ji mu def suma bari le gore yaw jinne yi ñu tok di garde te liggey lo ñen ñuy xoss geej te liggey lo ñen ñi defere tabax ñu ko hada ataa'una famlun aw amsik bi wayr hisab sharh baaw ni fi ya ni maram neena wala qad fatanna yennani natu wonan suleymana enti yalla suleyman ta moy ñur nangu nguram ñen fukki fan wa al qayna an sanni wala ni yegal ala kursi ci kaw setam ba jasadan ku ngel jinn na fonk coy ni tul saxal yena suma ana ba top mu delu ci ci nguram nga gannaaw ba jaarom ba feñe mu jot ci ba mu toge nak ci kaw sis ba qala mu wax mum Suleyman rabbi wa sabaram ighfir li yalla nga jegal wa hab yalla nga may li ñal ma mulkan nguur go xamni la yam ba fi du yallaat wala du nekkat li ahadin yal kenn min baadi ci sama gannaaw innaka yalla antal wahhab ya ma yakun ba yena fa sakharna nu tagatel lo ñal Suleyman الريح يلويا تجري ميداو بأمره تندقلم رخاء تكنوي
حيث أصاب فف من نمر يلا لجم من هو شياطين نتاغتل كو شيطان ني ديكو دفرال كل بناء بيب تبخ بو ييمي نينا وغواص نتاغتل كو اي جيني يي خوس جي جيني اي ار واخرين امنا تي ينين تي جيني مقرنين ني لنكل لن في الاصفاد تي اي كيان ياولن يوكو هذا لو العطاء ناسني ما الى فمن في ولا الكل نيه nga bayiko mu dem aw amsik wala nga japp jox kula neex ligey lo kula neex bi ngay rahisab inta kan dula ci rek le bo legi fi barani wa inna lahu werna ni yalla sulayman indana fanun yalla bo legi la zulfa ak jegeñ wa husna ma'abin ak rafetuk del ko bobu ne yent yalla yu ba yalla daf ko natou febar bu metti bu yagg waye ciirem nak dagul won de ben ciir dagul ci mom am yonent du wagne kon ñu wété ni sax ye am ciir dagul ci mom de dama ne kon jaamu ko di yalla bu baax iblis ne yalla xir ma ci ayyuba ma natou ko ni baram ni ko demal boko mané iblis départ jëm ci mom yalla jappalé ko mu ñew fek ko muy japp wala muy sang mu ëf ci mom ngelaw mu fébar yaram way metti rek articulation yëpp di metti way fa la yam giir bobu yëpp téewul mu daan jamm yalla guddi di ca dem ba bu joggé ci yëpp di fakk di ral la ral ay lepp muy jamm yalla amon na ben tol sheytane dem ci ngelaw yi nga xamni ñoy yilif walu tan ko saw ni len tolo ayyub wala bëgg yeen lak ni ñala yiri di yeb lak ko ayyub ni ma ngi sant yalla mi ma xagn lam ma joxon amon na keur gu reey ay doom nek ci iblis ñew and ak sheytane yeb yu daanel tabax ba ci ko doom bi ñepp faatoon ñu ma ngi sant yalla mi faat samay mbokk yoy bi samay doom te bu ko neexal mu boole ma ci saasa diko yalla natto ci côté bu nek nak mu muñ ci waram xey ko niko da nga may ñaan nak ma musal la mu daan ne yalla tartaru febar di laal na ma febar bo xamni bi ni ma laale ci ëfuk sheytaane rek ak mbugal mu metti ci ay doom yu faatu ak ay alal yu yaq suñu baram ni ko xam nga noy def mu ne amul ko keud dal sa tank ci suuf mu ne tank bu dag dañ ko keud yaaw nga ci mu keud de tank bi fa daraba fa naba'a 'aynu ma'in ben ndox dal di genn soté ko mu ne ko haa mo tafelu li dañ ci sangu ndox la mu ñi sangu wax yaram mu dag ba ay yaax def dañ ko sang mu dal li sang mu ne ko sedd na law itam pour naan naanal mu dal di naan sangu bi nekké moy wiral metti bi ci biti nan bi moy wiral la ci biir kon yaram mu dag ka yaax bi sa wéddi won la ko ya mo ciam si baram néna ma dundal ko may ko ñeñ ak njabot ñu mel ni ñam amon bu jëk néna loolu yermane la bu jëg ci ñun yalla tamuy waar ñeel borom xel yi fekk ni saron na nak mom ayyuba ben jabaram bo xamni bi dafa am lu mu defon ci sharia am bu mu waron ko door temer yal mom ayyuba jotu ko door febar bi ñew bi mu wéré nak xel ma dem ci misar bobu mu waron door jabar ji temer yal suñu borom ni ko nattu bi ma la nattu nga muñ taxna balala na ci sa soxta soso mu na amuniko o yekon legi ngay door temer yal mu na amuniko jël rek ay ñax ba mu nekk lu mel na benn sayu mbobu rek nga takk ko mu ne mu ni ko ñëw rek becc ko ci sa kaw soxna sa jour mel na lu ko koy door mu ni ko lu ci jublu mu ne mu ni ko wan ko ni ko waya falal nañu ko lu naroona diis te sababu muñ bi ñuy bàyyi ko ci yow loolu laa ci jublu mu ni ko ngi ñëw ak giñoon ni dinaa ko giñ téeméer yaar nag mu ni ko walaa tax nag jarul teeñ teeñu ci ngiñ dafa naa leeraloon nañ ko ci suratul nisaa yalla ne ah inna wajadnahu sabiran natu naa ko fekk naa ko muy ko muy neex ma baax na al abdu jaam boobu di ayyuba innahu awwaabun ku mën a dellu ci yàlla la
mu joge ca ni yow yonent bi fatalikul batay suñu jamm Ibrahim ak Ishaq ak Yaquba ñom de borom yi katan niñ won ci jamm Yalla borom yi gis gis liñ won ci diine niñ Yalla na ñoo leen selal ci selal go xamne modi dañuy fatalikul rek kuru al-akhir di jëf lu baax rek te duñu sanni nek kon kuy fatalikul kuru al-akhir rek duñu la jural nga sanni mota yenen ci sallallahu alayhi wasallam wax ne kep ko xamne ki da nga nam al-akhir wa man arada al-akhir taraka zinat al-hayat ad-dunya neena ko nam al-akhir rek kari aduna yu bare da fay tege ko sebe doto sonni ci jamu yalla ñoni mu don lim nek muni wa innahum 'indana la min al-mustafin al-akhyar ñoni dal bok na ci ñu yi nga xamne tan na len ñi di tané fënum yalla mune ci téré bi batay nga tuddu ci isma'ila yonenti ak iliyasa ak dul kifli natale won na len ko dafa warlu won day na fi le guddi yeb war ba ci yeb matal ko sekk na yalla ni borom warlu ga ta matal fan ko tudde non mune wa kullun kep kenn ci ñoy ñu nek akhyar patte me buñu deme ba ñak te sonni